mbokk yi gannaaw bu ñu santee yàlla buur bi nga xam ne jar nañu sant ko gërëm ko ndax xiwali yépp ci moom lay gongee koo ñëw ci ñun kon ñu ngi koy sant waaye ñu ngi koy jéggulu waaye ñu ngi tuubi tamit jëm ci moom ndax moom mooy ki nga xam ne moo ñu sant pour ñuy tuub subhanahu wa taala maa ngi seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg jaamu gi di jëriñ lu mooy yàlla borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu bind te bindeewut ñu dara lu mooy ñu jaamu ko maa ngi seede ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni ci ñun ngir mu gindi ñu génnee ñu ci lëndëm yóbbu ñu ci leer waaye musal ñu ci safara yóbbu ñu ci aljana yal na yàlla defal ñu loolu gannaaw loolu mbokk yi maa ngi dénk sama bopp maa ngi leen di dénk maa ngi fàttali sama bopp maa ngi leen di fàttali ragal yàlla ak topp yàlla ndax ragal yàlla ak topp yàlla rek mooy liy jëriñ jaam bi ci àdduna moo koy jëriñ ëllëg àllaaxira ragal yàlla nag moo di ne lépp lum la digal def ca la nga man waaye lum la tere bàyyil jullit ñi nag tey seen problème mooy xam nga liñ la digal xam nga liñ la tere liñ la tere dem nga ba yaatal ko yow ci sa bopp yaatalal ko sa bopp moo tax ngay dem léeg-léeg nga dégg ñu la doomu aadama bésam rek la am bés boobu nga am nag su la neexee jaamu ci yàlla bu la neexee mooy ci yàlla bu paasee nga dal di tuub dal di continuer wallahi du noonu doomu aadama jullit su demee ba mën a ràññee lu bon ak lu baax lu bon li na ci wàkkeerlu lum ci mën na ko def li baax lum ci man ci lu baax na ko def waaye lu bon moom bàyyi rek moo tax sanga bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko nee na lépp lu ma leen digal wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastataatum lépp lu ma leen digal def ci leen seen kémtalaay kattan waaye lu ma leen tere moom bàyyi rek ndekete kon tere buñ la teree moom bàyyi rek ak luñ laa tere lum la neex bàyyi rek te wallahi bés boobu ngay wax ne doomu aadama amul lu may bisam ba tax na nga foog ne lu la neex nga def wallahi dee mu ngi ñëw te yàlla ñuy fàttali ne suy ñëw dafay bette xamuloo ndax bés boobu ci ngay dee wala doo dee moo tax Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu di ñu wax ne kum mën a doon ci ñun jullit ñi ku mel ni Omar buy wax loolu kum mën a doon ci ñun mu ne julli gum julli rek na ko def ne bii mooy suma laas julli goo julli rafetal ko toppatoo ko ragal ci yàlla taxawaaye na mat sëgg ba na mat sujóot yi nay mat xaajaleel diggante sujóot yi ak sëgg bi ngay sëgg itam pour rukkoo léeg-léeg sa yaram dafay daw soo duggee ci jàkka nga gis koo xam ne dafay taxaw ni muy rukkooyee ak ni muy këpp-këppee ak ni muy sujóotee wallaahi ndeysaan du am benn tàqale ko mu mel ni comme jullit naafila ak jullit farata dafa am lu leen tàqal nu la neex bu fekkee naafila noonu nga koy defee wallaahi du noonu mbokk yi fàttali googu nga xam ne maa ngi koy fàttali sama bopp di leen ko fàttali wax naa ne la ca jiitu mooy ragal yàlla ak topp yàlla bu la yàlla digalee defal la nga man bu la teree moom bàyyil doonte woon sa bakkan soxla na ko ndax doomu aadama dafa amee ñetti bakkan ba ca gën a bon mooy nafsun la amaaratun bi suu bakkan bi nga xam ne moom lu bon rek laa digal moom du la ba sa digal bu ko lu baax te moom bànneex la soxla kon naka la ñuy moytundi ko bakkan boobu mooy ñu forcer ko am itti ci moom ba aaye ko lim bëgg te yàlla bëggut ko su ko defee ñu dem ci topp yàlla borom bi subhanahu wa taala mbokki jullit yi ñun ñëpp war nañuy waaj ana lan la ñuy waaj mooy waajal lii nga xam ne mooy koor war nañoo fexe ñu jàkkaarloo ak moom tàcc ko naka lañ koy tàccoo bindkat bi nee na ramadan te mooy weeru koor nañ ko fexeel tàcc ko fagaru ko bàyyi ko xel xam ne am na gan gu mag guy ñëw goo xam ne fa tabarakallah su fekkee ne lañ ca laaj yëpp def nga ko bàyyil xel ne dafa mel ni comme ça aljana ñor na la mu ne ramadan nañ ko tàccoo bu njëkk mooy bi tawbati mooy tuub nañ tuub buñ tuubee rek yàlla baal ñu buur bu baax lañ yor moo tax war na ci hadisul qudsi ne innakum tuxti'uuna bil layli wan nahaar wa ana aghfiru zunuba jamian fastaghfiruni astaghfir lakum yàlla mu ne yéen ñëpp yéen a ngee mooy yéen ñëpp yéen a ngee juum moo tax ñun ñooy dem ba mu yàgg rek naan diw sàngam boo ko de ñu ne kooku maasum la wala ñu ne kooku wëli yub yàlla boo xam ne kooku du mooy yàlla kooku du juum ku dul juum ci kaw àdduna amul lu mooy ab yonent sang bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen ñëpp juum kan ngeen waaw ki gën ci kii juum mooy kii juum delluwaat ci yàlla dal di tuub kon ñun ñëpp nañ gëm ne loo mën a jaamu yàlla loo ragal yàlla
am na bés yoo xam ne waxtu yoo xam ne fokk nga juum def loo xam ne noonu loolu moo tax tuub ñëw su ko defee yàlla wax ci hadiisul qudsi yu ne yéen ñëpp mooy kat ngeen da ngeen di juum te man maay jéggale kat bi waaye jéggalu leen ma jéggal leen man yàlla xoolal buur bu baax bii rek jéggalu leen ma jéggal leen kuy dem bay la fàttali na la jéggalu ma jéggal la waaw na ngeen ma jéggalu ma jéggal leen te jéggalu yàlla te mooy istixfaar bari loo koy wax rawatina bésu aljuma suba ak ngoon waxtu wu nekk nag moom amul sax bés de waaye dama ne rawatina su ko defee waxtu wu nekk dal wax astaghfirullah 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 baat la boo xam ne bu am solo la amul dara lu muy bàyyi ciy bakkaar ba pare yàlla dellu ñu waxaat ci suurtu Nuux ne soo ko saxoo di ko def su da alal la dinaa la may alal su da doom nga bëgg dinaa la may doom bu da aljina dinaa la may aljina bu da ay sewnda dinaa la jox ay sewnda lépp loo bëgg yàlla mu ne ci biir baatu astaghfirullah dinaa la ko jox waaye kii kay buur bu baax la yàlla dellu ñëw ne jéggalu leen ma man damay jéggale bakkaar yëpp kon sa bakkaar lu màgg jéggalul yàlla rek astaghfirullah tam sax ci sa xol wallahi yàlla dañ la jéggal ndax moom moo ko wax ci alquranul karim te xam nga ne yàlla du waxantu inna allaha yaxfiru zunuba jamian mu ne moom yàlla dafay jéggale bakkaar yi yëpp kon dafay jéggale bakkaar yi mooy tuubal rek benn bakkaar moom la yàlla wax ne du ma ko jéggale te borom xam-xam yi wax ne du ma ko jéggale mooy soo si nexee ba dee fekk la ci loolu moom mooy sirku billah yaakaar ne li yàlla man diw mën na ko xatta yonent yi mënuñ ko yàlla mooy kii warsagal yàlla mooy kii rey yàlla mooy kii xeñe lépp lu xew yàlla loolu moom yàlla bokkul ko ak kenn xatta yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam lu mu ko bëgg bokkul ko ak moom kon bakkaar boobu rek la yàlla du jéggale te mooy nga ne ci ba dee fekk la ci waaye boo doon bokkaale ak yàlla sax nga dem ba mu yàgg yëg ne man mii kat maa ngi bokkaale yàlla te lii bakkaar bu rëy la nga tuub dal di ko bàyyi rek yàlla dal la jéggal kon kii buur bu baax la nañ leen di jéggalu rawat ne bu ramadaan ñëwee moo tax mu ne la ci njëkk mooy at tawbatu mina zunub nañ leen jéggalu ñun ñëpp suñuy bakkaar yi ñu xam ak yi ñu xamut yonent bi saa salaam noonu la ko daan ñaanee yàlla maa ngi lay jéggalu bakkaar yi ma xam ak yi ma xamut te xam ngeen ne sang bu tëdd moo amul bakkaar ndax yàllaa ko garanti loolu inna fatahna laka fathan mubinan li yaghfira laka llaahu maa taqaddama min zambika wa maa ta'akhkhar yàlla ubbil na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bépp ak ubbee waaye yàlla itamit wax na Muhammad na ko jéggal naa la say bakkaar yu njëkk ak yu mujj te moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn bakkaar mbokk yi nañ bari lu ñuy ñaan ñun ñëpp xam ne am nañ ku ñu war a ñaan kan la yàlla dong keneen koo ñaan ku dul yàlla wallahi réer moo la jàpp rek waaye yàlla mooy maye ndax koo yaakaar bay ko ñaan yàlla rek la yaakaar kon nag ñun ñëpp na leen di tàllal suñu loxo di ñaan borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne sang bi nañ wax nañu ne soo xëyee yàllaa ngi tàllal ay loxoom pour ki nga xam ne moo defoon ay mooy yàlla ci guddi yàlla jégal ko su fekkee jégalu la waaye bu ngoon jotee yàlla tàllal na ay loxoom pour ki doon mooy yàlla ci bëccëg bi yàlla jégal ko kon waxtu wu nekk rek yàlla borom bi subhanahu mu ngi préparé pour jégal ñu moo tax bu weeru koor du jublu si ñun ñëpp war nañuy bari lu ñuy ñaan waaye bokk na ci ñaan gi ne ñaan beesalaat suñu gëm yàlla yàlla nangulaat ñu suñu gëm yàlla waaye ñu ñaan comme ni ko sahaaba yi daan waxee allahumma balligh na ramadan yàlla yal na nga jottali ñu ci weeru koor wi yàlla nañ àgg ci weeru koor wi ak jàmm borom bi subhanahu wa taala naka noonu ñi nga xam ne am nañ ci ay bor nañ fexe seen bor yi nañ ko fay wallahi am na ci kàddu yoo xam ne te waxoon naa ko xutba gi passé waxi seytaane la seytaane moo ñu man suñu ndaw yi léeg-léeg bu ñu ooree ba tey ñu ne weer wi tey la ñaar fukki fan ak juróom benn bët seet ñaar fukk ak juróom ñaar ñu ne weer lañ doon ooral weer wi dee na gisatuñu weer wi man dootuma oor te weer li ñu yontu bi jàngal mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala fanweeri fan kon ñaari fan yooyu nga bàyyi nga yaakaar ne li nga nekk dara la wallahi du dara mbokk yi nañ leen fàttali wante ñu ne ndax yàllaa ñu ko wax ci alquran bor la boo xam ne bëgg nañu fay ko te mooy ki nga xam ne sax gàllankoor yi ñu dal mën naa am moo ñu ko teg waaye gannaaw loolu mu ngi seet suñ gëm yàlla moo tax mu ne su gàllankoor yooyu passé na ngeen fay bor yi nga xam ne moo ne suma diggante ak yéen yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ne wa ala lasina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin mu ne ña nga xam ne nag te dinañ ñëw ci kanam mooy seen bori koor àgg nañ ci foo xam ne la leen ko tegoon feebar la boo xam ne yaakaartuñ ci ak wér mu ne kooku nañ di lele maanaam am na foo xam ne boo fi tolloo lele ngay def léeg-léeg nga dégg ku la oo rek oustaz man de wax dëgg yàlla bu weeru kooru daaw jébi duñu la wax sax weeru kooru daaw de weeru kooru daaw jébi dama ci amoon ay bor ndax dama doon nampal wala sax dama biiroon te gis nga biir ak nampal sax dañ la wax ne demal ci docteur boo xam ne ku gëm yàlla la docteur bu gëm yàlla laa wax docteur bu gëm yàlla mu seet la na la yow doo mën a oor ndax boo ooree da nga loru wala li sa biir bi dina loru su boobaa islam mu ne bul oorati bàyyil koor ga waaye boo demee ba loolu passé nag islam mu ngi lay fàttali ne bés ya nga leboon ca weeru koor fexeel nga dal di ko woor
kon nag yonent baa ngoog alayhi salaatu wasalaam ñu ne ki nga xamee bu ooree coono rek la ci am xëj na dafa am biiri olsa te muy feer boo xam ne du wér kon ñooñu yëpp ñooy ñi nga xam ne dañ koo takkoo maanaam dañ takkoo feebar ba kon ñoom dañuy natt muri koor waaye nag sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla noonu na ko ña nga xam ne dañooy tukki te booy tukki lu mat juróom-ñetti fukki kilomètre ak dara jéggal nañ la mën ngaa ñàkk or su la neexee oral bu la neexee mën ngaa ñàkk or doo am benn bakkaar waaye bàyyil xel bés ba nga koy fay ndax bés la boo xam ne fay ga dafay métti ñëpp da lekk di naan yow kenn rek ngay or dafay métti moo tax borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne xam nañu mu ne wa an tasuumu xayrun lakum soo nekkee ci yoonu tukki wala benn jafe-jafe am la ci yoonu tukki ba oruloo nga gis ne rek dañ ma koo may ruxsa la su ma neexee or su ma neexee ñàkk or yàlla mu ne maa ngi lay fàttali de wa an tasuumu xayrun lakum su ngeen ooree boole koog tukki bi wallaahi moo gën su fekkee nag boo ko defee nag ak coono rek moo la see fekk kon su boobaa bàyyil waaye nag bu ngeen oroon moo gën ndax waxtu ba ngeen di fay da ngay gis ne yow kenn rek yow yaay or moom koor gii waxuma sax weeru koor waaye leneen lu dul weeru koor comme niñ ko jàngee woon ci sang bi ni mu ko waxee ci weer bi la soo mënee or ci loo mën soo mënta or it fàttalil nit ñi ndax mën naa am fàttali gi ngay fàttali am ñu ci doxee or tiyaaba jañ am yow mi ko fàttali da nga ci amee tiyaaba jooju moo tax mu ne kon nañ di fàttali suñu bopp ci weer bii nga xam ne mooy weeru saabaan nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam la ci gërëm a def ko daan or nee na koor yi leneen luñ def lu dul koor nañ bàyyi xel ne koor mooy ko ëpp njëriñ lu tax mooy dafa am ay njëriñ yu bëri sang bu tedd bi wax na ko mu ne asiyaamu junnatun ka junnati ahadikum min al qital mu ne koor mu ngi mel ni comme pakk boobu xeexkat yi di téye nga xam ne bu ñu la dóoree jaase mu em ci pakk bi buñ sànnee xeej mu em ci pakk bi lépp luñ la sànni nga jël pakk bi di ko définir sa bopp mu ne koor noonu la mel dafay jaar sa diggante ak lépp loo xam ne lu ñaaw la ak lépp loo xam ne lu bon la mbokk yi ginnaaw bu ñu santee yàlla mi nga xam ne moo jar a sant ndax bépp xéwal buñ am ak nuñ ko mën a amee nañ bàyyi xel ne duwut suñ ngóora duwut suñ xam-xam duwut si famille buñ bokk waaye yàlla la neex mu mayee xee ñu noona kon kooku jar na sant borom bi subhanahu wa taala borom bi subhanahu wa taala jar na waxuma la sax alal jim la jox ak wér gu yaram gi waaye mën a toog rek nokki jël ci ngelaw lii oxygène bii mu dugg ci sa biir dellu génne nga mën koo génneewaat loolu rek doy na sant yàlla am na koo xam ne fa mu ne su soxlaa oxygène bi tubaab bi liggéey moom lañ koy jox def ko ci biir bakkane bu ñu ko génnee woon 5 minutes mu dal di uy ji borom subhanahu wa taala war nañoo sant suñu borom ci wér gim ñu jox soo amee soxla mu jox la ay tànk yoo ko mën a doxee am na koo xam ne amul tànk yu mën a doxee te doomu aadama nga muy doomu aadama comme yow rek te gëneewuloo ko benn boor nañ sant yàlla borom bi subhanahu wa taala ci wér gim ñu jox am na koo xam ne tey boo fekkoon te fa mu tëdd lépp lu moo def te kilifa la fa mu tëdd foofu la koy defee lii yow yàlla may la nga am kattan nga am wér-gu-yaram war a mën a wallahi amul dara lu la war lu may sant sa borom boobu te sant ko du dara lu mooy nga jaamu ko rek jaamu ba tëdd ci suuf Dakar dee lam waxoon yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te xam nga ne yonent la Muhammad jaamum yàllaam daanaka jëriñatu ko woon dara ndax koo xam ne toppuñu la tus waaye boo ànd ak loolu yëpp yàlla def ko ne wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin jaamul sa borom yow Muhammad ba dee ñëwal la waaw Muhammad bu ñu ko waxee jaamul sa borom ba dee ñëwal la ñun ñi nga xam ne ñu ngi xel ndax dinañu baxal duñ ñu baxal dinañ dugg àjjana duñ dugg àjjana ana ñun lan lañ war a def loo mooy jaamu yàlla rek kon mbokk yi ne leen jaamu yàlla mbokk yi maa ngi dellu fàttaliwaat sama bopp di leen fàttali ragal yàlla ak topp yàlla di wax ne jullit bi war na ci moom na fexe ba na fay bori weeru kooram jullit bu mu mën a doon la ki nga xam ne seytaane mën na ko mu ne man borluhuma su ma diggante yàlla bu dee feebar la nga ne moo ma ko tegoon bu dee biir bi la nga ne moo ma ko tegoon su dee wasin la dangaa nàmpal nga ne moo ma ko teg ba tax na yow nga ne borluhuloo sa diggante ak sa borom bu dee tukki mi la yow yaa am sa soxla dem da ko doxi yàlla jox la rug sa bàyyil na la kon nag oral wala bu la neexee bàyyil te doo si am benn bakkaar yii yëpp borom bi subhanahu wa taala dal la ko jox dal la jéggal ci yooyu na la nag bu weer wi dee fayal su ko defee yow ci sa bopp seytaane man la yàlla ba borom bi subhanahu wa taala nee na wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatum min ayamin uxar ku feebar wala nga tukki wala am leneen lu la jot lu la gaar ba mënoo a or mun a fexeel nga wëttee ko yeneen bis kon kii ndax daf la jégal ku la ne lii moo la dal ba tax na mënoo a def nangam ji soo si jógee bu nangam ji génnee fexeel bés yooyu compte ko boo ko compté wëttee ko yeneen bés kii bu doon bor su ma diggante ay yow du mu loolu mooy fayeku loolu mooy fayeku mooy ki nga ameel bor mu ñëw ne la suma bor bi bëgg naa nga fay ma ko kon nag yoon saa salaam bañ ko laajee lu ñu mel daf na daynullaahi ahaqqu an yuqdaa maanaam bor boo xam ne ci yàlla baxe ko moo gën a eey pour ñu fay ko kon nag dañ leen fay suñ bor yi te buñ ko fayut
wallahi te wér te man koo fay mun nañoo indil gàllankoor ëllëg. moo tax yenn borom xam-xam yi sax wax nañ ne ku saggan ci fukki weer ak benn nga am juróomi fan juróom-benn fan juróom-ñaari fan fukki fan fayuloo ko nga xam ne ni nga koy fayee du forcé waxtu wu la neexee tey weer bi la nga or benn fan wala ñaari fan noppale ko ba weer wi jeexate beneen weer nga def ko wallahi balaa fukki weer yi ak benn di jeex nga or sa bés yi yëpp nga xam ne yaa ngi ko amoon ci koor. waaye nag saytaan du ñu bàyyi mukk ndax xam ne kuy or lan lay war a am sang bu tedd bi wax nañu ko nee na am na benn buntu ca aljana ñuy ko tuddee rayaan kenn du fa dugg yowmal qiyaama la mooy orkat yi bu malaaka yi ñëwee dañ naan ay na saa'imuun ana orkat yi ñëpp dal di jóg taxaw ku doon or doo mën a taxaw ko képp koo xam ne daanoo or doo mën a taxaw kon orkat yeeg ñooy taxaw buñ taxawee mu ne laayil leen buntu bii mooy baabu rayaan duggee leen ci buntu boobu loolu la saytaane bañ nag ba tax na doomu aadama yi toujours rek mu ngi ñëw ci yow di la wax yoo xam ne waxi démb ak daaw la borom bi subhanahu wa taala mu ne ku feebar na nga ko wutee ay bés fay ko fay nag ñetti xaala la maanaam ñetti poson la yoo xam ne ñetti place yoo xam ne benn bu nekk rek am na nu ñu ko bëggee ni ko lislaam bëggee ci tënkin mooy bu njëkk ba mooy bépp julit boo xam ne weeru koor dafa ñëw nga dal di feebar ci biir weeru koor feebar boo xam ne feebar bu métti la mu ne kon naanal say garab bul oyu kenn soo demee lopitaan ñu jox la say garab bii suba nga koy naan bii bëccëg nga koy naan bii ngoon nga koy naan lekkal ba suur naanal say garab su weer wi deexee mu nga wér mun a bàyyil xel bés yooyu demal fay ko. ñaareel ba mooy jullit boo xam ne dafa feebar boo xam ne yaakaarut ne dina wér am na feebar yoo xam ne da ngay takkoo ak moom te kenn mënu ko boolee koor façon feebar boobu soo demee ci lopitaan nga dem ci docteur bu gëm yàlla mun la sa feebar bii d'accordul ak or te yow dootoo mën a or ndax kenn du ko mën a faj kon su boobaa islam yàlla borom bi subhanahu wa taala jéggal na la nooy def mooy bor bu set nga natt mu dem koo dal di ko saraxe bor bu set rek doo toog ba weer wi dee nga jël saako maal ne maa ngi koy saraxe déedéet maanaam bés bu jot rek nettal ndax kenn xamut dee dina ñëw ci diggante balaa weer wi dee am déet moo tax li la war or moo la war waaye waxuñ la ne nga lebal yàlla kon su boobaa bés bu ne da ngay natt dal di ko jox mu jël mburi koor bi jox koo xam ne ku ko soxla loolu mooy ñaareel bi te mooy koo xam ne feebar na yaakaaru ne dina wér wala boog mu ne sax mu nekk mag moo xam ne ku màggal la màggam ko toor léeg-léeg ñi ko dégg di ko ñaawale suñuy maam am na koo xam ne àgg na ci mag yaa foo xam ne nii bu xëyee na ana suma añ bi wala bu xëyee na xanaa jant bi soxagul kon koo xam ne nag moom daanaka xel mi neewatul te ku am xel la yàlla di def taklif kon kooku amatul xel su ko defee kon ku mel ni ki noonu ñu ne kon jéggal nañ ko moom itam dootu or wala màggatam jigéen la moo xam ne moom itam daanaka xamatul si boppam dara fa tabarakallah ñooñu li leen war mooy su weeru koor ñëwee bët bu set da ngay natt di saraxe waaye dootoo or ndax yàlla borom bi subhanahu wa taala jéggal na leen ko yàlla moo wax ne wa alal lasina yutiquunahu fi taamin ñi nga xam ne ñoom buñ ooree musiba laay doon ci ñoom kon nañ jotee seen bopp natt ñetteel ba mooy bu fekkee ne ab julit bi ku wér la xaraam na ci moom mu toog mu neex ko rek mu ne tey damaa noppaleku du ma oor wallahi xaraam te nag bëri na suñ ndaw yi de danaa ko doon wax ci place yi ñuy jàngalee da ngay gis xale yu jigéen yoo xam ne maccoo nañ xale yu góor yoo xam ne maccoo nañ nga xëy gis leen yoor ñu dem ci fi ñooy jaayee ñuy jaay da lekk koo ci laaj mun la tey dama sonn damay noppaleku tey dama sonn tey damay noppaleku ñeneen ñi naan la aw ma jëkkër te du ma mën a duñ ma jox maanaam lu ma toggee ndëgu ñii naan la aw ma jabar kon ku amul jabar mënoo forcé nit ci mu toggal la ndëgu kon man or wàcc na ma wallahi or wàccul la gannaaw mukallaf nga lan mooy mukallaf am góor nga am nga fukki at ak juróom-ñett la war sa bàyyi ci islam moo la war jigéen nga am nga baaxu jigéen yaa ngi koy gis la war sa ndey ci lislaam moo la war wala am nga kawari naq moo xam góor la moo xam jigéen la war sa ndey ak sa baay ci lislaam moo la war soo defee lu baax bindi nañ ko soo defee lu bon soo ko tuubut bindi nañ ko kon nañ xam maturité in islam du dara la mooy ay signes yoo xam ne mooy génn su génnee ci yow nga ràññee ko ci sa bopp rek baal xel ne nag léegi mu kalaf nga am mag laa woo duuma mag yoo nangami at woo amul benn solo amul benn njëriñ su ko defee moo tax kon mu ne su fekkee ne da nga dog ci weeru koor tayi ko dog tayi ko te mooy bés boo xam ne da nga ko war a or nga ne doo ko or sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man aftara yawman mu ne fii ramadan fii xayri ruxsatin wala maradin képp koo xam ne dog nga benn bés ci weeru koor nga xam ne du ne yàlla la ko jégal du feebar du dara daf la neex rek te feebaruloo dara rajut la tukkiwuloo mu ne kooku su oroon at mi yëpp mu ne benn fan boobu mënoo koy or seetal lii rek fukki weer ak ñaar ñetti téeméeri bés ak juróom benn fukki bés wala ñetti téeméeri bés ak juróom fukki bés ak nangam benn bés boo xam ne da nga ko bàyyi di livre lii nga ne du ma ko or sang bu tedd bi xam nga xam ne moo ñu indil diine islam mu ne benn fan boobu boo oroon at mi yëpp maanaam fukki weer ya ñaar yëpp nga or ko ngir damaa fay bés boobu mu ne mënoo koy fay kon nag nañ bàyyi xel suñ bopp xam ne or mëstaray kenn or mëstaray kenn
ca bañ bindee aadama ba léegi ñu ngi or te boo oree sa bopp nga oral ndax fa man yaamal misqaala sarratin xayran yara wa man yaamal misqaala sarratin saran yara ku def lu baax da nga ko gis ku def lu bon xel si nga koo gis donte woon gisuloo ko waaye yàlla mën na la ko mën yàlla borom subhanahu wa ta'ala man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha ku def lu baax sa bopp rek nga ko defal loo ko kenn waaye képp koo xam ne def nga lu ñaaw du dellu fenn lu mooy ci sa bopp aqulu qawli hasa wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saari muslimin wa aqulu allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab